بدادي وأقلامي لأوليائك مع يا ربنا إن الورى لأوليائك مع نمتك أحمد اللمين مبلغ ما يسر خرب على في سبنون باي باب ولم تخربي سبارة فاتي بجاء الله كجوه ما تعني عمر بلم جميل ما تجيز يا من غير بنجل كل مرد خربي فجاج موشي دلتاو لمخ برامم ونواو day falli fallitul gaaw man naa ragal ci xarbi moo daan way nag te jànguloon araf te man di xam du ci suruuf moo man araf te man wolof jombal na mboolem xarbi rijaali xam na la jaam mu ne jalan ñuy la di jaam lërëm li sa bi maa raamal ko wax na xarbi yal na ko may nag mootu lemin digal ko ay mbir wuri di ñaan digal amin ndax yàlla naatal xam Seex Moodu Baara Mbakke na ma leer yey jolli aras mu taw kuy mindu doon taw Sëriñ Baara Seex Samba Seex Sidil Muxtaar Seex Samba Seex Sidil Muxtaar Seex Samba Seex Sidil Muxtaar moo la def li nga doon jabaari gën na dem niiru magal ko ñaari gaynde Seex Sidil Muxtaar Seex Sidil Muxtaar Seex Sidil Muxtaar na nga ñaan saabu la soobee dañu naan yoonu murit fii ba France yaay Bamba tey ci xarnu bi Siise seede ma maa ngi way Seex Sidil Muxtaar seede ma Seex sama xeer Seex sama xeer Seex Sidil Babacar Sidil Babacar maa ngi way Seex sama xeer Seex sama xeer Seex sama xeer Seex Sidil Muxtaar moomar waleel baara yi Moodu Lamin baara ku la way am ndam wax leen baara yi Moodu Lamin baara sambay kay ndeng baara baari wax leen baara yi Moodu Lamin Moodu Lamin baara sambay kay ndeng baara baari bilaay baara amina toro amina toro ko ci gis muy Bamba baari arbenu na rek sambaan yu yaay kay def ba ahlul fasad may mi nekk bay rek bi xat waaye comme ku ne la nga war def wala sayyidu bil akwa bi tayaru waaw góor Salim Seck ahlul fasad bi salamatu وليس يلوم الأكواب بتاعه الفساد وليس يلوم الأكواب بتاعه العلم في أمره
يقول الشيخ أحمد الأمين في جديد مكين أحمد الأمين يقول الشيخ أحمد الأمين في جديد مكين أحمد الأمين جدين بجين أحمد اللمين يومي دين الكامل دقا كاغان دقلو المكان برم دقا كيمان سرين بارا موي دومي سيخو بام دومي مرنا جمبل مو كومبرل دان ادي سيجوا bu ngeen gisee sëñ Saliou Cheikh yëkkati kàddoom sëñ Mor li tax mu yëkkati kàddoom dafa ànd ak Cheikh bi te Cheikh bi bis bi la ko fonk lool bàcc jërë ngeen jëf ci taxawaay sëñ Mor. wax yi mbokk yi ñëw leen di nuyu bu baax noo ngi leen di siyaare xam naa bis bi nii rek la war a mën a mel. yaa toll noonu nag il faut nii lay mën a dem. wolof day wax ni. wolof day wax ni koo xamul noo koy def. na ko def ba tax waaye sëñ Mbacke dugguma la sa xarit. Serigne Khadim Kébé. Serigne Khadim Kébé fa laa jëmoon sax. xam nga ne sànq laa gunge aéroport. fa laa jëmoon wala li ma tàqali ko moom mu ne sëñ Ilimane Fall dina ko teew. foofu sax laa jëmoon ndax waxtu wi. waaw daawul jot te gisuñu Serigne Khadim Kébé ci tànt bi. waaw yàlla dogal tey mu am ngant dem Espagne. ma nangul ko nag. ndax baas boo xam ne fukki at ak juróom nga di ko tànt mu di ko jàng. su ko manqué tey foofu bu la méttee rek boo su ko. Serigne Khadim Guèye léegi la ma woo téléphone bi may solaat yére wallahi asim ma nga ca kaw lalam ngir feebar bu ko tëral moom Serigne Khadim loolu moo ko téye ñëw yàlla dogal it ñi muy àndal it bari na ñoo xam ne ña nga tëdd feebar loolu mooy ngant loolu moo tax waaye bis bi kenn ku ne xam na ni ñëpp la ko yëg daanañ fi gis Serigne Khadim Guèye ñëpp a yëg waaye kii fi toog muy Serigne Ilimane mii maa ngi lay waatal ci Serigne Touba ni bu commencé jàng xamul woon Khadim Kébé xamul da ngay jàpp ne Khadim Kébé moom billaay yàlla ko def moo tax man bi ma gisee rek dama ko sama xel mate na ko sëg waaw li tax nag ma jël kàddu bii di leeral damay bañ erreur dal ma ci bëgguma erreur bi ma dal li tax loolu mooy bëgguma kenn ñëw ci sama bis di mer wala ngay ñëw di bañ a wax bul wax nag bul wax yow lépp mën na noo ko bëgg rek yow wax nañu ko bëgg taxawal toogal am nga ñu wax daa bëgg ñëpp déggee te ñëpp dégg lépp bul wax loolu nga toog rek toogal rek yow lépp mën na te fukki at ak juróom yaa ngi koy def at mu jot mu gën a rafet gën a neex ay wax bis bi dinaa wax kenn melu léegi ma ba ñëw di nga wax waaw may ko ndox mu naan ndigul ndox da leen def ndànk bu subaa dañ ci sama bit bàyyi leen ko xam dal fi ko débarde jàpp Sëñ Tuubaa gi ñoo ko bis bi ku ne mën laa ñëwal yaa ko liggéey nag ci Sëñ Tuubaa Fatou mu Sëñ Galas maam Fatou mu Sëñ Galas mu Cheikh Abdoul Karim man maa am fayam mën ko baax man li ma bëgg a wax doonte man ma fay danaa ko jéem ba koor ci la la dara waaw lii su ma ko waxul ba ñii dem du ma asu gor baas bii caaxaan taxawlu ko musuma baas bu mel nii kon bu ñu demee ba tey di bisub Serigne Gallas Mbacke si ñii di
ak na ma meloon ak moom moo tax ma taaral jotaay bi ba mu méngoo ak jëmmam jëm li ngeen jëmi soxna Faat man xam naa li ma wax sëñ Cissé bii man aw ma fayam xanaa fonk kii jëf na ko waaye asim aw ma fayam xam nga baat boo xamante ni si danaa wax ni la képp ku ma soxla baat bu rëy la ma wax suñ Mbàkke woo ba ma ñëw mu ni ma képp ku ma soxla te jaar ci yow dina agsi loolu ku la boole ci boppam du ko def dañu yàlla bu dee soog kii kii moom Samba Faye mii keroog ba ma ko waxee bis bi te jaar ci sama xarit suñ Mor Gueye mu baax mi mu suñu soppal sëñ Mor Gueye ma tudde nga ko ku baax tudde nga ko it ku ko mat tudde nga ko ak murit te loolee ma Mor Gueye waxoon ak Pam Ndiaye mii jëfe na ko moom keroog danoo day ci bisu Cissé bi mun ma Mbàkke boo tëddee na nga nelaw bis bi dana mel noo mus a gis te am na waaye nag baat boobu mu wax waaw kii moomu ku njëkk a wax alhamdulilah soxna Fatou mii waaw moom njëkk a wax ne ma sëñ Mbàkke di nga xam ni bisu tey jii dana wuuteeg mbooleen bis yu am na waaw bis boo def fukki at ak juróom mosoo ci rey nag boo ca reyee nag am na wuute am na am wuute ñëpp naan bi lay ndeysaan ñëpp naan waaw waaw léegi adduna bi keroog bi moom woowee moom soxna Fatou mii keroog bi ma soxna Fatou woowee ni ma damaa bëgg ngeen ñëw sama kër xaw ma woon sax lu may la def xam nga ndam rek lay am fu ma dem keroog bi sëñ Cheikh ñëwee keroog bi sëñ Cheikh ñëwee soxna Fatou ni ko kii de sama beneen kër man fa laa nekk sama jànkat la sama càmmiñ la sama lépp la te dafa am bis muy def la cinq te bëgg naa yéen ñaar yéen jàpp ca saa si la ma sëñ Cheikh ni jox naa la ci yaa ngi jàkkaarloo sax ca saa si la ma sëñ Cheikh jox xéwal nii ni ma jox naa la nag yow Aatu Mbaw mii ni ma bu la ko waxee dama yeew doo ma ko sëñ Fallou muy waxaat ma pexe doy bi sax pour mu wax ma ko yàlla xam na ni daal ni sëñ Mbacke Ndiaye Cheikh sëñ Mbacke sax laay wax ak comme yàlla dogal na am na garab ci kaw ci gàmmu bi sëñ Fallou docteur daal ni ko jógal nga nattal ko grand bu gis ne muy sotti ko sëñ Abdoulaye Xat daa wax ne ma sant ma deful dara yi bu ko ñu defalee jërëjëf gàtt la mais ku defu doo ko dégg keroog bi ma waree dem kër Cheikh Samba Khaya wut sama délégation ànd ak ñoom ci fa dem Pape Ndiaye mii ñu ñëw ba ci kaas ko mu woo ma ni ma Mbacke Cheikh bi de daa am yoonu ko fépp ma ne ko yéene ci mag ba ma jotee avant may ak si la ma woo téléphone moom nii ni ma demal fépp ba mu des ci bis bi ba nga ko ngawee ni ma yow laa ko téye ko kii la ba ma ko waxee teraanga ji ma si Cheikh Diop mi defal moom mi dañ daa bind ni ma gën naa laa jàpp ci teraanga ji nga wax jël ndax am na ñoo xam ne bu doon ñëw mën nañ koo bañ a wax ah wallaahi ma si noonu la demee mu ni ma dama cee bég wax gi te mi ngi nii toog boobu ba léegi mu àndandoog ñun def lu bari nag ci bis bi yal na yàlla guddal saw fan soxna maam Jaara Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak jàmbaari maam Jaara yi yàlla dogal léegi la fi ay ndawam jóge dama leen waxoon sax ni leen dimbali leen ma ngir sëñ Tuubaa bu kàddu yi soxna maam Faati daanoo ñu jox leen waaye xañ na nag toogaay bu yàgg bi moo ko waral wala ak programme bu xaw a doy waar bi rek ndax bis moom lii rek lañ ci doon ñaan mu yebal sëriñ maam Aslo ak sëriñ Naar Jenn ak ñenn ci jàmbaar yi maam Jaara yi kon soxna Jaara maa ngi koy sant bu baax a baax di ko jox wàccuwaay sëriñ Fallou Galas Lo waaw xam nga dafa am ten ñoo xam ne bu ñu xësee dugal teraanga sa bis rek waxal ndax téléphone yi day dem Serigne Fallou Galas Lo buur daal dëgg la waaye yabal xarit
sëñ maam Cheikh maam Cheikh Anta Baba waaw sëñ Saliou dëgg la soldat maam Cheikh Anta bi ma woowee ni ma soldat da nga mënul benn bis barki Alaaji Fallu jël ñu koy wax dëgg la sëñ maam Cheikh Anta Baba lay lay wax waxaat yal na yàlla guddal aw fan masha Allah ay wa waa daayira maam Jaar bu doon Adja Ndeye Xaar Diagne Adja Absa Galas Masha Allah. maa ngi leen di sant bu baax a baax Mouhamadou Souley Tamba sama waaj daam sor soxna daal Dieyna la Badji sol daal la tudd soxna Yacine Gueye maa ngi leen di sant bu baax a baax waa daayira maam Jaar waa Parcelles unité 18 aw ma seen fay te suba ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi ci waañ defar tubaarkàlla yi kon nag maa ngi leen di sant di jiital Cheikh Mbaye Guèye ak Baye Fall Diouf bu ma leen tuddee rek mën nañu bàyyi waa waañ yooyu yëpp pour yàlla yéen yëpp sant naa leen waaye nag Serigne Ousmane Dramé waxaat ko nga ne Ousmane Ndeye Ousmane Dramé Ousmane Dramé lay sant ca Mbour si Cissé wax na ko léegi man ko maa ko wax Instagram wax naa ko léegi ca néeg ko am na lu ma jox loo xam ne nee na ma 240 nangam laa koy liggéeyee ko amul du ma la ko defoon dugg jàmbar mais yow maa la ko jox addiya Sëñ Tuubaa ndax maa la bëgg sama bopp ci sëñ Ousmane Dramé borom daara alxuraan yi raison bu la liggéey fa daara kenn du ma koy yalwaan wax man ak Sëñ Cissé ñu ñoo ànd mën koo ma waaye ba ma koy wax Cissé nit booba Cissé ngi dégg di sëñ bi woo ma ca biir wax bu du woon ak baax bii du ko dégg tey sëñ Ousmane yàlla bu dana sët borom daara alxuraan yi soxna Ami Ndiaye ma dem ci réew mi taw na fa daara alxuraan kon nag maa ngi tudd bu ma sañoon danaa tudd ñëpp waaye damaa xam ne su ma fi nekkee nii nga def daal mën naa dem noddu fajar mën na nu fee fekk te am na ñoo xam ni seen toogaay metti na ndax sëñ Cheikh Diop xéwal mii ah am na fu mu war a dem fajar wallaay asi waaye bi ma demee dégg ko mu ñeewantal li ma noo ko bëgg laa fay ba ñëwaat ci soxna Fatou ñaan ko moom it mun ma mbàkkee loo ko bëgg laa fay sëñ Cheikh Samba Xaye bi ma demaatee sëñ bi moom wallaay asi bii la baat bi la li ma defoon lu la neex loo ko bëgg laa koy def maa xanaa nag ma tëjee ko ci waa kër sëñ Cheikh Aliou Touré Barikalla Cheikh Aliou ndax sëñ Cheikh Touré ñëw na fi ànd ak sëñ Maam Mor Touré ak sëñ Maam Thierno nga xam ni ñoom bu ñu teewee rek lépp baax waa Touba ñoom ñëpp gis naa leen maa ngi ñaan daal képp ku fi teew Barikalla ji Cheikh Aliou waxoon sëñ Touba yal na nga dugg ci biir wax amiin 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 ci barke Alxuraan Karim léegi nag Cheikh kàddu yi Cheikh Samba Xaye bi bu daanoo soxna Maam Faati Mbàkke moom la ñuy jox mu jotal ay kàddoom bu noppee ah jàng ñu daal di wéy sëñ Ilimaan yeneen jàngkat yaa ngi fi toog sëñ Fallou maa ngi leen di nuyu sëñ Mbàkke Njaay sëñ Mbàkke Njaay mi keroog bi ma sëñ Cheikh booleeg moom bi ma sëñ Cheikh booleeg moom pour mu ñëwal ma lii dañuy waxtaan man ak moom ba ndakate moom yaayam sama dëkku maam la dëkk Touré nga moom sëñ Cheikh moom sëñ Mbàkke mi toog ndakate it ba tey it kooku Cheikh naa sura yaayam ak sama yaay man ñoo daan ànd léegi laa koy wax sama yaay waaye nag lam ca teg moom bu ma la ko waxee nga gàtt ma du ma la ko wax waaye daal lépp daal jërëjëf rek yàlla nañ fi teewaat déwén ci barke am. boo leen bëggee abonné ci compte YouTube bi la di Fallou TV da ngay dem YouTube nga bind Fallou TV maanaam FALO TV mbokk yi boo noppee bësal cloche notification bi féete ak sa loxo ndeyjoor nga bëstu nga mën di topp mboolem suñuy programme di mën di am bépp vidéo wala direct boo xam ni mi ngi am fii ci Fallou TV.